amul problème. man Guédiawaye laa moo ma intéressé. Khadim Ndiaye nag lan bu ma wax kooku waxi. Khadim Ndiaye am na lu mu wax aussi. moom nee na Balla Gaye na def attention ci yow parce que yow yaa ngi mag wi dara loolu la wax. man dama lay laajte rek nee na Balla Gaye def attention bu baax ci yow. pour lan. parce que wóorul sax ngay nekk ci wetu Balla Gaye. parce que da ngaa bëri ay dugg loolu la wax fu ne ngay dem. booy bàyyi ma waay dégg nga li ma wax bàyyi ma dégg nga gis nga ma xamal la benn affaire kooku. mais yaa ko traité may ma tuuti bugguma jaar ci turam. dégg nga li ma wax bàyyi ma dégg nga gis nga ma xamal la benn affaire kooku. mais yaa ko traité may ma tuuti bugguma jaar ci turam. waaw maa na wax Gainsman man maa wax Gainsman la man maa ko wax. te sulaar la day mandi. soo ne tamit loolu non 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 man maa ko wax ndax la dama tax wax ko. saytaane la. guro moom ndax su ma waxee su ma jotee kii lu si yoonam. ba mu ciy dugg di wax maanaam moom daf cee comprendre mais léegi yaa ngi dëgg li buur géwél doon wax sànq de. lan laa dëgg. mais booy wax da ngay kii rek. non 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 xam nga may foog caaroy ga mu dëkk. bugguma jaar tur caaroy ga mu dëkk. jaxase na caaroy. jubawul ak Baye ma Ndiol. mais lan mooy sa problème may ma tuuti lan mooy seen may ma tuuti. yaa rien bëre woon naa moom jeex na. ñaata fayda ku daan kan 2 fois lañ bëree. bu mujj bi benn bi mujj bëri Daara Diouf da maximil la. bi nu bëree fii sama baaraam damm après mu daan ma. après mu daan la waaw. ok xam nga li ma la wax. ñàkk na may ma tuuti may ma tuuti. da nga may déglu ma ngay waxal wala kii ngay waxal. waaw da yéen la ñuy déglu waaw vas-y. may sama kàddu xam nga li ma la wax. moom moo tas caaro yi. kii mooy woote. d'accord léegi liiru ñu eggali en attendant. en attendant gars yi régi s'il vous plaît. ñu dugal ko ci Zoom bi. su ko defee ñu mën ko am en direct fii ci télé bi. ñu fàttali téléspectateurs yi que moom dañuy waxtaanee ak moom ci basket bi. ak sélection yi nga xam ne moom moo mujj. d'accord alors liiru. ñaata combat nga am ci sa carrière làmb. man am naa 18 combats. 18 combats voilà. xam nga xamal la benn affaire. sama gars yi yàlla na yàlla xaar àjjana.